mbokk moomu laaj loo xam ne day yombal ak njaboot maanaam ku amutum njaboot te bëgg yàlla defal ko ko loolu daa bari ay yoon waaye nag am na yoon yu ci sëriñ bi jàngale woon borom Tuuba loolu boo demee ci majmuux bi rek danga ko ci fekk am ku ko laajoon laaj yu bari la ko laaj da ko laaj ku ñu tooke niñ koy saafara ak bopp bi metteeg sibburoog ba ci ku borom kër jafe ak koo xam ne ak njaboot da koo jafe muy lii ngay laaj sëñ bi leeral na ko ci tontu li nag ne ko yenn yi njariñ moom mi ngi bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen yi bàyyi ko ci gaa yu baax yi ci borom xam-xam yi ba mu àggee ci lii ngay laaj nag leeral na ko ne bokk na ci lam ko ci wax mooy koo xam ne daa amutul njaboot na bind suratul fajri mooy wala saar wal fajri wala yaalin ashirin mu di ca naan mook soxna si kooku yàlla dana ko defal ak njaboot ak donte sax ñoom dañoo njurmeeloon maanaam mënuñu woon a am doom loolu la ko wax wa kadalika man shariba mahwa suratil fajri maa zawjatihi yuladu lahuma walaw kaana haqimayni loolu sëñ bi bari na ñu ko daa jox fii lool bokk na ci lam ko ci wax ci loolu it ne ko koo xam ne bëgg nag njaboot nay baril di wax ñaari laaya yi te mooy rabbi laa tadarni farda wa anta xayrul waarisiin ak rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu duaa loolu nee na ku ko baril yàlla dana ko wërsëgal ak njaboot bu ko ak njaboot jafe bokk na ci lam ko ci tontu it ne ko ku bind laay bu gàtt bii afara aytum ma tumnuna a antum taxluquunahu am naxnul xaaliquun mu bind ko noonu daat koy raxas naan ko kooku yàlla dana ko defal ak njaboot it moo tax mu ne xaala baaduhum man kataba xawluhu taala afara aytum ma tumnun a antum taxluquunahu am naxnul xaaliquun wa maxahu wa shariba maxwahu yuladu lahu bi idnillah bi mujjee wax nag moom nee na ku ko def rek yàlla dana ko wërsëgal doom ju baax teg na ci wa hada min al mujarrab loolu lu ñu natt la daa wax ne koo xam ne daa bëgg yàlla wërsëgal ko doom day bind fatiha juróom-ñaari yoon ayatul kursi juróom-ñaari yoon lixlaas juróom-ñaari yoon falax ak naasi lu ci ne juróom-ñaari yoon maa ut ndeysaan la tudd maa ut ndeysaan mooy ndoxum taw bu njëkk moom lay jàmbe saafara soosu moom la koy raxasee moo ko soxna suñu naan ci juróom-ñaari guddi loolu nee na ku ko def fa inna allaha taala yarzuquhuma waladan saalihan ku ko def rek yàlla dana leen wërsëgal doom ju baax te wa hada min al mujarrab loolu kon ay xeet la yu bokkut yoo xam ne lépp dana sabab amuk njaboot incha allah yëpp nag ku dem ci majmuwa bi ñu dajaleen dénkaane sëriñ bi ak i tontam danga ko ci fekk